sëriñ bi daal xam naa ni moom ko baax la te seen lu mbir mbaaxam gi sax xar baax la Abdou Samad ñu ngi lay ziar bu baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yëpp di joxe nuyoo sant yàlla ginnaaw ba nga ko tàmbalee ci baat yi tedd yooyu joxe nuyoo yi sant sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Cheikh Ahmadou Khadim Rassoul di yaakaar ak ndoleel ci sunu jàmbaar bi yi nga xamante ni bu ñuy xam bi ñu tudd mooy kuréel Cheikh Omar Fall borom baax ñu nuyu suñu xalifa Cheikh Omar Mountakha ñaanal ko yàlla suñu borom doole ko ba yàggal loolu te mu ànd ak wér noonu la ñuy nuyoo it jàmbaaram bi di taawam suñu am Cerno Birahim ñi nga xamante ni mooy suñu féetee di suñu bunt ci Sëñ Tuubaa di ñëw nag ci suñu bopp nga xamante ni moo di suñu wetal di suñu yaakaar di Seydi Ababacar Fall mi nga xamante ni tey moo fi toog toogaayu Cheikh Omar Fall pour yàlla di ñaanal ko yàlla suñu borom doole ko defal toog bu baax waaye noonu la ñuy dugg it suñu buntu baay di Alaaji Maalik Fall mi nga xamante ni tey mooy xalifa Cheikh Ahmadou Khadim Rassoul di Alaaji Sëriñ Fall ci Touba Fall buñ nuyoo yooyu dañuy daal di rek joxe suñu nuyoo suñu ñaan ak suñu ziyaare Sëriñ Maalik Fall mi nga xamante ni moom ñu ko xalifa Cheikh Omar Fall wuutu woon fi suñu turandoo Cheikh Abdou Samad mu wuutu woon fi Cheikh Amadou Bamba suñu waajur mu wuutu woon fi Cheikh Amadou Moustapha mu wuutu woon fi Sëriñ Omar Fall pour yàlla waaye mu àndoon liggéey bi Sëriñ Babacar Fall ñu ngi sant yàlla daal ci nuyoo bi daal ginnaaw bu ñaanlee sëñ Malick mi nga xamante ni bàyyeekoo na fi ci jamono yu yàggul dara nga xamante ni daanaka ci weer day toll ñu ñaanal ko yàlla suñu borom mu yokk yërmande ak njégal dëbb ko ci xéwali maamam yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw tey ngir fas yéene xeeñtu leen na ci jaar-jaar yi mag ñu baax ñi tey nag ñu daj jàmbaar bi nga xamante ni dafa teewoon ràññeeku dem fekk Cheikh Ahmadou Khadim Rassoul di Seydi Cheikh Omar Fall pour yàlla borom baax man nangu naa ne sama lépp dama koo jël jébbal ko sama maam góor yàlla Cheikh Omar Fall borom baax yàlla dafa ñu si tawfeex Cheikh Omar Mountakha ba fa ñëwee 2010 suñu waajur dafa laaj suñu waajur ne ko luñ bind ci Sëñ Omar Fall mu ne ko ah Sëñ Omar Fall day xanaa dañ ci waxtaan yi waaye bind nañ ci suñu waajur yi daal di ñuy woo ne ah moom da mi ngi ci defi gëstu Cheikh Omar Mountakha ñaanal ñu yàlla waaye dafay soññee ñu bind ci téere bi bokk na ci lii mooy Tajdiidul Ahwaal fi sirati Cheikh Omar Fall ñu bind ko ci nii la vie et l'œuvre de Cheikh Omar Fall góor yàlla téere bi nag bind nañ ko waaye bindaat nañ ci yeneen ñaar yoo xamante ni ñu ngi ci ñi ngi am ñu ngi koy liggéey te daanaka lu ci ëpp ci jaar-jaari Cheikh Omar Fall yi def nañ ko ci def nañ ko ci arabe def ko ci wolof def ko ci français kon it am na ci yeneen yoo xamante ni yeesalaat nañ ko ndax ginnaaw ba bàyyi ko bind nañ ci gën cee xóotul gëstu te it yi nga xamante ni yu bëri yoo xamante ni nekkul ci téere bi am na ci yeneen yoo xam ne bind nañ ko ci tey incha allah ci jamono yi ñoom danañ ko génne ñi ngi sant daal ñi nga xam ne ñoom lañ seexal Sëñ Omar Fall yëpp di soppe yi ñi ñu bokkal Alaaji Sëriñ Fall ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ndax ay borom Pastef leen ñi ñu bokkal it Cheikh Omar Fall nga xamante ni dañ ñoo sopp bañ yëg ne dañ ñoo sopp yërëm ñu bañ yëg ne dañ ñoo yërëm ñu di ñuy teg ci yoon ba noppi di ñu gunge boole ci ak cofeel boo xamante ni dañ ko yëgal sa bopp kon daal ñu ngi sant taalibe Cheikh Omar Fall fu ñu mën a nekk ci biir réew ak bitim réew ñu nag dañuy gàmm la ñuy def te gàmm mooy suñu mbégte kon jeex gërëm nañ yàlla gërëm yeneen bi gërëm sëñ Tuubaa yàlla na yàlla xaar leen maa ngi leen di dénk bu leen réeroo ca taax ya bu leen réeroo fii ci Touba Fall bu leen xëccoo daraja bu leen xëccoo baat bu leen xëccoo xalal alquran nee na wala tunaasaw fa tafsalu wa tasaba riihukum bu ngeen xëccoo dara da ngeen écarté woo te bu ngeen écarté woo seen doole jeex bon nag yàlla na yàlla sàmm leen may leen jub may leen jubal may leen juboo yàlla na sëriñ bi daal xam naa ni moom ko baax la te seen lu mbir mbaaxam gi sax xar baax la